suñuy jaar-jaar daal dañu nekkee ndaw dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam xanaa wax ni su ko xaaritoon jar danaa ko am. abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi ñu dugal chaque jour. laaj bi gënati na am solo gis nga jawaab bi kon mu ngi ñëw bu wér fa kullu man saala nii fa di jawaab yàlla dëgg àgguwaay bi da ngay jàkkaarloog jëmm ji di wax nga xam ni suñu borom mooy àddu ngay feeñ bu wér waaw Cheikh du ma ko làkkal sax olof dama koy làkkal tubaab wala anglais dama naan c'est un géant dans l'islam, quelqu'un qui détient la gnose de l'islam, un bienfait qu'on appelle la mahrifatu billahi, la connaissance qui concrétise le plan humain et le plan divin de telle sorte que se rattache le corps et l'âme. Car nous savons tous que dans l'homme il existe deux parties, une partie terrestre et l'autre qui est céleste. Les marabouts du Sénégal ne savent que la partie qui est terrestre, c'est-à-dire le corps. Celle qui est relative avec nos organes, l'œil, lui, les mains, les jambes, en principe notre corps. Mais derrière ce corps, il y a l'âme. Et cette âme mérite un savoir, une connaissance qui est tangible, concrète et réelle. Cette connaissance, on ne peut que l'acquérir à travers, via un guide spirituel qu'on nomme un wasila. Cheikh Idriss Diouf est un wasila. D'après le Saint-Coran, Dieu nous improvise en nous disant que Ya ayyuhallazina amanu ittaqullah wabtaghu ilayhil wasilatu. Oh vous qui croient, craignez Allah et cherchez un guide spirituel. Donc les demeurants de Ben Brak, sachez que vous avez un miroir du prophète Mohammed alayhi salam. Puisque le Coran nous dit que Ma kana Muhammad aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khatam nabiyyin. Autrement dit, laqad kana fi rasulillahi uswatun hasana. Nous avons fait de Muhammad un modèle parfait pour vous. Donc ce Muhammad ibn Abdallah et ce Muhammad Wasilatullah est antagoniste. Muhammad ibn Abdallah c'était le démarrant de la Mecque, mais Muhammad Wasilatullah c'est celui qui donne Dieu à travers l'être humain. Car l'être humain est le reflet de Dieu sur terre. D'après la Sainte Bible, Jésus nous dit que l'homme est la miniature de l'univers. L'homme est l'image de Dieu. Par humilité, Dieu l'a appelé homme. Nit moy xelle ko yalla ci kaw souf. Cheikh Idim moy sen penk. Xam nga penk? Penk moy lan? Moy jublu way. Billahi wallahi wa ta'ala, billahi wallahi wa ta'ala, billahi wallahi wa ta'ala. Ben baraak yépp sen ruuy mu ngi jublu ci jëmi wasila bi moy penk. Pour ma xatmu gaay dégg mooy penku su ma waxee nag am na jaayil boo xam ni jàng na alxuraan mais déggul alxuraan danaan kii moo réer penku di benn te mu ngi màkka waaye déglu sama lay dama ci sourate rahman arrahman allamal quran xalaqal insaan allamahul bayaan ash-shamsu wal qamari bi xusbaan wa najmu wa sajuru yasjudaan mu ngi wax ci aaya boobu naan rabbul mashriqayni wa rabbul maghribayni yàlla mooy borom ñaari penku yi mooy borom ñaari sow yi waa penku bii la sharia gis maa ngi laaj mboolem kuréelu shariatu mu taxara ana penku maanaam mashriq ana ñaareelu penku boobu kan moo ma ko mën a wan ci Sénégal bërëb boo ma joxoñ bu dul doomu aadama man la waxoo dëgg te naa leen ko firil ci barab bii mu leer ci yéen rabbul mashriqayni wa rabbul maghribayni ñaareel penk bi aqiqa la mooy Serigne Touba ñam maaseel jamono ñoom la defar képp ku ne murid la Serigne Touba mooy sa Serigne pett nga ndax wala kulli zamanin rijaal Serigne Touba xelleeku na ci ay jëmm yoo xam ne ñooy pays wasilatu jaam ñi nga xam ne ñooy sellal sa xol ci ragal topp yàlla bëgg yàlla ba mu set ñu yóbbu ko ci yàlla kon Cheikh Idrissa Diouf yéen waa benn baraak mooy seen xibla mooy seen penku fi may tëjee waa ji dafa wax lu am solo ci Cheikh Rafal foog ma laal ci weeru koor gii gindi ci gaay yi mu leer nañ xolal arab ñi dégg arab wol leen ma fóode yi bi ci kaw nan lañ koy wooyee du sóoru bi ci kaw mooy xamar bi ci kaw mooy xamar moom la bi ci kaw tudd te yàlla waxul ñu jaamu xamar laa tasjuduu samsi wala tasjuduu li xamar te weeru koor sharia nee na jaamu yàlla la yàlla nee na jaamu xamar dafa araam lan la wax shahru ramadan allazi fihi alquran hudan linnaas ana weer bi lay may njub xam nga luy njub sëriñ si loolu lañ foog xamuñu ko dañ ni njub mooy booy wax
njub mooy lan natt sa tuba yéegal ko ci kaw njub mooy lan nee nga doo nuyu jigéen bépp sëriñ bu ne du nuyu jigéen amul aqiqa billahi wallahi wa taalahi inna lazina yubayiwunaka innama yubayiwuna allah yaddu allahu fawqa aydihim fa man nakasa fa innama yanku ala nafsi inna lazina ñi nga xam ne yubayi na ko ñu ngi jaayanteeg yow yàlla daa dégg de te jaayante boobu jigéen ñi dañ daan dem xare ràññewut bu waxoon nisaaw wala jamaal ak jamaal wala musanna ñu xam ne andi na góor ak jigéen waaye dafa ni inna lazina yubayiwunaka ñi nga xam ne ñu ngi jaayanteeg yow foofu pays yàlla bi xamoon na ni ku àgg ci yàlla te muy dëgg dootoo talati sa bopp dootoo talati sa morom mais yaa ngi sa borom waaye yàlla góor la wala jigéen kon sëru li muy firi waa Sénégal nga xam ne benn oustaz du leen ko firil man maa leen koy firil sëru Ramadan mooy mbooloo mi far bakkaar du bii waaw kàddu gu mujj gi damay wax ak waa Sénégal fa kullu man saala nii fa li jawaab laay waxee ndax ku xam jamono fi mu toll jamono bii xam ni maanaam maqaamay xudra maanaam peeg na maqaamay maxabba doomu aadama yëpp màng nañ seen ruuy yi ak seen branchement yóbbu ko ci wàllu politique muy nguur te yàlla dafa am lu jiital ci boppam muy maqaamay borom soog a daw ci maqaamay nguur nee nañ Macky Sall moo fi jóg ñu samp maqaamay Basir yàlla moo ko dogal rek mais waaye billahi wallahi wa taala maa ngi leen di seedeel ci Cheikh Moussa si sa jàmbe borom daaru ne dafa waxoon ni bu jub jamono buñ demee ak bii damay forcer pays moo tax Bachir bii nii maqaamay gis yàlla lay tegtal moo tax Sénégal fuñ ko foog ak fam nekk bokkul bu matul rek ñàkk li fi jëlee maanaam ak saay comme Léopold Sédar Senghor ci ñàkk a xam yàlla jëlee fi Abdou Diouf jëlee fi Abdoulaye Wade jëlee fi Macky Sall indi fi maanaam Diomaye loolu bu nekkul ci jaam ñi Diomaye dafa jóg politique ma nag mooy jaam ñi président mun leen defar li ngeen di xaar ci Sénégal doo leen ko am mun na defar Sénégal mais mënul defar Sénégalais yi wasila yi ñooy baabu laahi mboolem ko amul sang billaahi wallaahi wa taalaahi Diomaye mënut a defar Sénégal mënut a defar àdduna boppam sax ump na ko su réeree yàlla safara la jëm li ko war jamono ji mooy président de la république li ko war mooy la mu tarbiya tarqiya dem àgg ci yàlla xam yàlla maa lay wax ne la mu Sénégal mënut a baax mukk ndere xol yi dañoo defar te xol lenn mooy tax dootuñ ko toppee bàkkaar du jënd ay bàkkaaram mooy xol bi di sikkar alaa bi zikri laay tax ma kulub kon nag li may tënkee mooy yàlla na yàlla gindi maanaam akasaay kun Sénégal naka bàyyi ñas ñaan le woon yàlla na ndaw yëpp xam yàlla solution bi mooy tarbiya tarqiya àgg ci yàlla lii la benn bàkkaar moo am benn tiyaaba moo am bàkkaar bi lan la bokkaale tiyaaba bi lan la ñàkk xam yàlla point asalaamaaleykum wa rahmatullah bu baax sa suñuy jaar jaar daal dañu nekkee ndaw dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam xanaa wax ni su ko xaaritoon jar doonaa ko am. abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi ñu dugal chaque jour.